dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. Serigne Mbaye Diakhaté daf ne defal yàlla aslëf bu mujjee jafe amus lëf ci yàllaati gën koo jafe daa bëgg nit ñi far mu ne bu cër yépp kàntoo defus lëf jafe defus lëf bu yombul amus lëf jafe Serigne Mbaye Diakhaté ne jógal farlu ngir yaa ngi ci loolu yow te am lool li buy wéy amus lëf jafe njegam réer nga lool li loolu lay ngi nii wér ak dund ak doole loolu lay jafe ku sab loolu ñëw ne ba sa yëf ne xos la gën ngay ku yombul ku maasam jafe Serigne Mbaye Diakhaté nee na jëfal guddi jëf bëccëg ak sépp saa ba ku la seeru naa kii jëfamee jafe ku def nii ci sab lool li doo jeeli yëf bu nooree te doo xaar yi yewoo jafe Serigne Mbaye Diakhaté nee na bu dul kon ngëmee na ngëlam koo fi gis ma ngay farlu ngir xam ne lee jëf jafe Serigne Mbaye Diakhaté nee na bu nit ne lasar ñépp naa duutu jóg mu xemmee ma jóg jëf te jóg jëf jafe Serigne Mbaye Diakhaté nee na ku jëm ci jatay romb xaalis di wéy bu yeggee di gis yëf yi tëg njëg jafe xarit dëgg mooral ci xaalis bu yow te kat léegi seerub dërëm sax jafe ngirub mag akuk ràgg akuk dee ngi ñëw bu ñuy agsi jëf lëf lu bon bon jafe te defal yàlla aslëf su mujjee jafe amus lëf ci yàllaati gën koo jafe ci soññi ngay sëñ Mbaye Diakhaté ci fàttali sëñ Mbaye Diakhaté moo tax mu ne bul déglu kenn jëfal bul geesu kenn dawal ku dee ñu fab suuli fee del si wax ak ñi fi des wëllëre mët la fas ak koo xam ne kii góorewul adduna na góorewul ngir ñëpp lay xala mbas sëñ Mbaye Diakhaté nee na adduna day dox di mbas ak a tas yaakaar ak ay waru nit mag ak ndaw ak koo fi gis duniyaa ngi koy nége bis Serigne Mbaye Diakhaté nee na duniyaa soxal na ku nekk sox bu rëy di ko nekk te sox bu tàkk ba ñuy rën mu soxal ña fa des Serigne Mbaye Diakhaté nee na soxam bi képp ko am ak ruu mu jib ci sa kaw ku dul ko bind aras day mujj xëy na weles xamal ne yàlla te bindal rekk fi xala des ne picc sax du fu des nan dëddu àdduna mbas Serigne Mbaye Diakhaté nee na koo xam ne kii boo ko jubloo yi mu dëddu la yow moo tee nga koo jëkk far ci dëgg ndaxte mu rus as ndaw bu lay woo ko nax ngir bëgg a lekk sa yëf bañal te daw ne ko xam naa lu bon li nga fas adduna as ndaw la suy nax wépp far wu ko nopp te wépp far wu ko nopp doo jël te doo de si tus muslul naxam yi te nax koo nax ba def ko cenuk Firdawsi kon yow nga jaayu xott jëndi wurus Firdawsi nag moo di ndaw soo xam ne si du la nax te ndaw su taaloo ne moom it bët gisul koo gis Serigne Mbaye Diakhaté nee na as ndaw la soo xam ne si giñ naa ne soo ko jëlee am yëf yu gën yi ñu am mos ñam yu gën yi ñu mos Serigne Mbaye Diakhaté nee na xamal ne Firdawsi moo gën fopp adduna ngir Firdawsi kenn du fa jóg adduna kenn du fi des waaye Serigne Mbaye Diakhaté nee na soppal ko def àjjana yi Firdawsi. bul fàtte abonné ci chaîne bi te nga bës cloche de notification bi mooy tax vidéo buñ dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a am te nga aimé vidéo bi dinañ jàppale bu baax ci liggéey.